tay la massa gis li la la dindil ma li li dafa nexa dafa tuñu ma li Sénégal ngi ni nak li mom tay la yem li ci Touba mom wa yeen wa ci len mbam mi li moy lan li adaf ko atanul sama way wacce len mbam mi wacce len mbam mi yeen ngi ray mbam mi di kay ñu wacce mbam mi boy kay len japp way ñu wacce mbam mi he tay da la massa gis li man mon frère wacce mbam mi ba paré japp len ñu wacce wacce ah damay caméra man policier la wacce jappal ma wacce ki ba paré wacce len wa japp len ay wacce len li dafa dis sama way li xam ngeen ni ben ko am bakkan ko am bakkan atanul li li dal gaw len la ilaha illallah ah li c'est de jamais vu japp xara ñew len japp len no boy demal ne dem len ne japp len na ñepp dem fe li mom ken musuko gis di waaw attends mais c'est de jamais vu Pour que baye caméra yi non ken du baye caméra yi li dañ ko wara caméra parce que c'est pas normal ah oui c'est caméra dañ ko wara caméra wacce len bouteille yi rek ndax ci gannaaw ngeen di yëkëti ci gannaaw ngeen di yëkëti ci gannaaw sarat bi ci gannaaw ngeen di yëkëti yëkëti leen sarat bi rek ci gannaaw mbaa mi wàcc lii dafa metti ci moom mbaa mi wàcc sarat bi ngeen di yëkëti normal